asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV ñi ngi woon ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad alayhi salaam leçon tey bi nag ñu ngi jàngale ci li ñuy wax alxijaab muuru kañ la commencé muuru jigéen di muuru fardul xajji ak kañ lañu faratal aji Makka wa fii ci at bii di atu juróomeel ci gàddaay bi nasalat la wàcc ayatul xijaab ay buy déglu jigéen ñi lañ muuru bu fekk boobu nag xaasun spécial bi nisaa rasulillahi ci soxna yonent bi alayhi salaam kese fekk ba kaan nekkoon Omar ibnul Xataab qabla nuzuli ayatihi njëkk wàccuk aayay muuru yuhibbuhu bëggoon na muuru de wa yaskuru daala ko tudd kasiran lu bari moo yowadu bëggoon na sax an yanzila mu wàcc fii ci muuru qur'aanun aaya alquran wa kaana yaqul law utaa buñ ma nanguloon fa yakun kon day am fa yakun lii am mooy maara at ku na ayn bët du leen gis yéen jigéen ñi bët du leen gis fa nazala mu daal di wàcc fii suratil ahzab borom ne wa iza sa'altumuhunna bu ngeen de laaj jigéen ñi mataan bagage bëgg ñu abal leen benn matériel parce que allohuna na ngeen leen ko laaj min wara hijabin ci ginnaaw kiiraay waaye bu leen dugg ci seen néeg yi zalik ak luñ mënti nekk seen mbokk zalikum loolu atharu mooy li gën a mën a laabal li qulubikum seeni xol yeen wa qulubihin ak seen xol ñoom jigéen ñi fa qaala daal di wax baaduhum ñenn ñi nun haa kon léegi dañuy tere annu kalima ñu wax ak banaati amina suñu doomu bay tax yu jigéen yi illa min wara i hijaabi lu dul dañoo nekk ci biti néeg ba di wax ak ñoom duñ dugg am ci ko wax ne la in maata bu faatoo muhammad la atazawwajna dana marié aïsatu sama doomu bay tax la fa nasala daal di wàcc ba'dal ayati al mutaqaddimati ci ginnaaw aaya bi jiitoon borom ne wa maa kaan lakum jaaduwul ci yéen daganul ci yéen an tuusoo ngeen di lor rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala an tankihoo daganul ngeen di denc aswaaju ay soxnaam min ba'di ginnaaw bu mu génne àdduna abadan ba faw inna zalikum naka loolu kaana nekk na aziman di lu garaaw di lu rëy indi lay fa yàlla suratul ahzab amma xayru azwaaji ku woon ay soxnaam nag moom alayhi salaam minal mu'minaati ci jullit yi fu umir na dañ leen a dégaloon rek bi xaddil absaar ñu suufeel seeni bët ba ñu sigi di xool ne wa xifzal furuuji ñu wattu seeni pay kama umir bi zalika comme niñ ko dégale woon arijaalu góor ñi wa umir na ñu dégal leen ñoom jigéen ñi an laa yubdinna bu ñu feeñal zina doxone seeni sañse li ajaani bi ñeel ñi nga xam ne ay jàmbur lañ illa ma zahar minha lu cay feeñ nekk xaatam lu mel ni jaaro loxo fil isbu bi nekk ci baaraam parce que tenq do awra wal xidaam ak fudan fil yedi bu nekk ci loxo parce que loxo tenq bi ñu fudan do awra wal kuxli ak tusngal fil ayni bu nekk ci bët parce que bët mi ngi ci kanam te kanam do awra amma ma xafi minha waaye takkaay ya nëbbu fala yaxilu du dagan ibdaahu feeñal ko ka siwaar nekk ay lam li zira yu nekk ci xasab commencé te ku jara jëm ci loxo ba kooku awra la lam yooyu jigéen war ko feeñal wa dam la ji ak am na la mi daan takk li la adu ci seen përëg yi kooku tamit ñoom sañu ñu ko feeñal wal xalxaal ak lam yu dijj yuñ daan takk li rëj seen tànk yi kooku sañu ñu ko feeñal wal xilaadati ak dégg nga ay collier yu ñuy takk li la onoxi ci seen doq yi kooku sañu ñu ko feeñal wal igliili ak lébi door yoo xam dañ ko daan takk li rasi seen bopp yi sañu ñu ko feeñal wal wisaahi da ngeen ak collier yoo xam ne encore dañ ko daan takk li sadir mu wàcc seen dënn yi sañu ñu ko feeñal wal xurti jaaro lil usni ñu takk seen nopp yi sañu ñu ko woon a feeñal wal moraadu bi zinati zahirati boo dégg ñu naan taari feeñ wal xafit ak yu nëbbu mawdiuha mooy place yi ñuy takk foofu moo tax ñuy wax wa mer nañu déggaleen ay daan bi an yadrim na nee nañuy teg bi xumurihin seen baat yi ak seen kaw dënn yi alal juyóo bi nañu wàcc bi xumurihin seen musóor yi alal juyóo bi seen baati mbubb yi kay laa yëpp xaa
ngir na bañ a continuer su dooroon seen dënn yi mag sufati di lu mureeku ñu koy gis feneen ni sax parce que jigéen ñi isaka jamono booba kaana nekkoon na jiyoo bu xuna seen baati mbubb yi waa si at di lu yaatu tab doo men xa nga xam day feeñ nu xóoroxuna seen dënn yi seen dégg ne na ndombay baat yi wa su dooroxun ak seen dënn yi wama xawlayha ak yi leen war yëpp daan feeñ wa ko na nekkoon nañ yes dul na di yoor alxamra seen musóor yi men war a in ci ginnaaw noonu lañ daan def wan nu xii ñu teera leen an yedrib na bu ñuy dox ñuy dóor bi arjulihim seen tànk yi li yu'lam pour ñu xam ni annahunna nak ñoom zawaatu xalxaal dañoo am yuñ takk mu yëngatu loolu lépp lañ leen koy tere wa iza kaana annahu fekkee tere gi ne an izhaari sawtil huli kaddu takkaay son bi rek lañ tere baadama nuhi ginnaaw ba leen tere an izhaaril huli ci feeñal takkaay bi walima lañ xam nag bi zalika ana nahi kon tere an izhaari mawaadi'il huli yi feeñal place ba ñuy takkaay ya ablaxu boobu lañ gën a tereeti kon qaala taala fi suurati Nuur waxal lil mu'miniina jullit yi jigéen yi dañ yaxdu nañ suufeel min absaarin seeni xool nañu xool ci suuf wa yaxfas nañu garde furujahunna seeni pay wala yubdina bu ñu feeñalal ziinatahunna seen taar seen takkaay illa ma zahar minha lu dul la ca war a feeñ lu nekk ci kanam ga ak ci tenq yi wala yadribna dégg nga nañu teg bi xumurihinna seen musuur yi ala jiyoobihinna ci seen baati mbubb yi wala yubdina bu ñu feeñalal ziinatahunna seen taar illa li bu'ulatihinna lu dul seeni jëkkër aw abaihinna wala seeni baay aw abai bu'ulatihinna wala seen baay jëkkër aw abnaihinna wala seeni doom aw abnai bu'ulatihinna wala seen doomi jëkkër aw ixwaanihinna wala seeni frère aw bani ixwaanihinna wala seen doomi frère aw bani aqwaatihinna wala seen doomi sœur aw nisaihinna wala seen moroomi jigéen aw ma malakat aymaanuhunna wala seeni jaam seeni jaam awit taabi'in wala ñi nga xam ñoo leen di toppatoo nga xam ne xayr ulil irbati amuñu soxla ci jigéen min rijaal ci góor ñi awit tifli wala xale allazina xale yoo xam ne lam yazharoo xamaguñ sax ala awraat nisa lan mooy awra jigéen wala idram bu ñu dóor bi arjulihinna seen tànk bu ñuy dox li ya'lam pour ñu xam maa yox fi ne la ñu nëbbu min zinatihinna ci yeñu takk wa tuub leen illah jëm ci yàlla jami'an yéen ñëpp ayyuhal mu'minuuna yéen julit yëpp nag la'allakum bu ko defee tuflihuna ngeen texe wa kaan de kon anisaaw jigéen ñi fii awalul islam ci commencement islam kama kunna comme niñ nekk woon rek fi jaahiliya ci jamono cedd mubtazilaatin dañ daan génn waaw am liberté tabzuru ñuy génn almaratu jigéen fii dir'in mu sol mbubu wa ximaarin sol benn dégg nga robb daal di mu sóoru la farqa bayna al xorrati xamuñu woon gor wala amati ak jaam wakat ni kon alfidiyaanu xale yu góor yi waxambaane yi waxlu satara ak ñi nga xam dañoo xaw a jubadi tuuti yetta aradoona daan dogale lil imaay jaam yu jigéen ñi isa xaraja buñ masaan génn ila maxaadi xawaa'ijihinna pour faj seen aajo fi naxiir ci garabi tàndarma wal xitaan ak ci xur yi wa rubbama ta'arradu léeg-léeg ñu dogale lil xurrati as gor bi illatil amati ñu lay ne jaam la woon yaqulu nañu naan xasabnaaha amatu dañoo jort woon jaam la fooy mer na ñu digal li ñoom jigéen ñi gor yi ani xaalif na ñu wuuteeg bi zihin seen yëre yi ñuy sol ziyal ima yi da nga tëni jaam yu jigéen yi bi an yu di neen moo ñu yoor alin seen ko min jàllaabi bi hina seeni jàllaabi li yu tasam na pour ñu rus leen wu yuhum nañu ragal leen fala yet maxdu xemem fii hina ñoom taamiun kenn ku leen di xemem te daganuñ ko qaala taala fi surati al ahzab ya ayyuha nabi yow yonente bi xul na nga wax li azwaajika sa soxna wa banaatik ak sa doomu jigéen yi wa nisaa'il mu'miniin ak jigéeni julit yi yudnin nañu yoor alayhi seen kaw min jalaabi bi hina seeni jalaabi robb yi wa zalika adna mooy li gën a gaaw an yu'raf nañu xàmmee leen ak gor yi ak jaam yi fala yuzin bu ko defee kenn du leen lor wa ka nekk na allahu yàlla gafaran di ko mën a jégal rahiman di ko mën a yërëm amma hajbul mar'ati jigéen pour mu muur nag
aman yuridu koo xam ne dafa bëgg xidbataha labat ko comme ngor ba ko takk soxna foo amrun mbir la moo xam ne lam yàkku nekkul woon yu faalu ñu daan ko def fii ahdi rasuli alayhi salaam waaw dégg nga kooku jigéen ñi nga xam ne dañ ko bëgg dégg nga ñoom daan na leen gis wala fii ahdi salafi salih bu dee ci mag ñu baax ñi encore daawuñ bañ kii takk jigéen mu xool ko fi na sharia ci boppam alxakim bu xarañ bi sanna moo yoonal zalika loolu yekko ne pour mu nekk arajulu góor gi ala ilmin xam bu leer mimma yaqdamu alay la muy dugg lan la xataa itam ba mu mën a mat alwi faaxu dëppoo wala wi amu dégg nga ak bëggante ñu juboo bayna zawjin diggante ñaari soxna yi way dencandi parce que xam na ki muy takk kan la mu dégg nga mu sedd xolam mu daal koy takk fii amri muy mbir moo xam ne ajmaa ali d'accord na ci aimatu diini kilifay diini yëpp xaala wax na ku ñu xujjatul islam al-Ghazali fil ihya téere bu ñu wax ihya ulumi diin nen waxat na bax yeete na asharu sharia ila muraati asbabil ulfa sàmmonteeg sababi dégg nga miinante pour nga xam ki ngay takk ba xam ko door ko takk nga xam kanamam gis ko wali zalik ustahi moo tax ñu bëgg anasar xool nga xool ki ngay takk fa xaala isa aw xaa bu tàbbalee allahu yàlla fi nafsi ahadikum ci xelu kenn ci yéen mi ni imraatun benn jigéen xelam na ci mbëgg ko takk soxna fal yanzur ilayha na ko xool fa innahu ndaxte kat ahra li gën a ye mooy li gën a ye an yu dama baynahuma seen diggante mën ñu mën a composé ñoom ñaar parce que xam na ki muy takk kan la yaani yu allafu baynahuma ñu mën a dëppale seen diggante min wuquu'il adamati alal adama kooku wax ne parce que ëllëg ki nga takk sa jabar ki nga takk soxna ëllëg di ngeen duggante jonjoo li ñuy wax derme ak épiderme ak ectoderme li bëgg a wax rek mooy al jildatul baatinatu der bi nekk ci biir wa basaratu al jildatu zahir mooy der bi nekk ci kaw li mu bëgg a wax yëpp innama zukar li mu baalaxa fil itilaf xam ne ëllëg da ngeen di composé da ngeen di jonjoo doon nag kon nga xool ki nga takk kan la bu mu sedd sa xol nga door ko takk moo tax ñu may la nga xool kanamam boo dégg nga bu dalee sa xel nga takk wa qaala wax na alayhi salaam inna fi ayunil ansaar nekk na ci bët waa lansaar yi bi léegi bu guddee say an benn sikk aha fa iza arada bu bëggee ahadukum kenn ci yéen an yatazawaja minhunna mu marié kenn ci jigéen waa lansaar fal yanzur na xool ilayhinna na leen xool wa xiila nee na kaana nekkoon fi ayunihinna amsun li ñuy wax pitim mooy bëdi sew dañ kon nag bu fekkee da nga takk jigéen xool bu nekkee bëdi sew yow seetlu sa xol na nga ko xool avant nga koy takk bu dalee sa xel nga takk wa kaana nekkoon ne ba'du saalihiina ñenn ci kilifa yu baax yi laa yéen ko daawuñu maye seen doom karaa'imhum seen doomu jigéen illaa ba'da nasr dañ ko woo xool ko aha ba amul benn sikk ihtiraasan ngir moytu ko rek minal xuruuri wor ka ñu may jabar wa qaala al A'mash nee na kullu tazwijin bépp mariage yàq moo xam ne am na ala xayri nasrin ci jëkkër jiitu la xool kañ koy may fa aqro mujj sëy boobu xamun ay problème kese lay jur wa xamun ak njàqare wala yub'adu sax mën na am sax an yakuna mu nekk fasaadu zaman yàqu jamono wal ibtiaadu ani tarbiyati diiniya sori giñ sori dégg nga yaru diine ali si yaru diine bi nga xam te soxo day jiital nit ñi ila makaarimal axlaaq yóbbu leen ci pour ñu am jikko yu baax qad xassana inda amatil muslimina fi usurul ula loolu moo daloon jullit yi ci jamono yu njëkk yi waaw xajbul mar'ati moo la xam ñoom parce que dinaan laq jigéen dégg nga ne na ki koy takk sax du xam ne mu demee aha li ko warloon yëpp parce que dañoo bañoon libéré jigéen ñi jamono ma yàqu woon moo tax xasman lil mafasidi pour lan wàññi yàqu-yàqu yi wa dar an lil fitna ak jañ fitna parce que bu ñu leen libéré ku jot xool boobu wóorul loolu moo warloon ñu di leen nëbbaali tuuti aywa ci at bii di ati juróomeel ci lañ def li ñu wax fardul xaj ci li yàlla fartal aji màkk fi hada al aam ati juróomeel bi ala ma alayhi al aksaroon li ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax faradallahu yàlla moo faratal alal ummatil islamiyati ci peuple islam xajjul ba xaj dégg nga ci li yàlla faratal xajjal bayti ñu aji kaaba ga kan man istataa ilay sabil képp ko attan yoonu màkk li tamit ak gër na dajaloo almuslimana jullit yi min jami al aqtaar jóge fu ne ci goxi adduna bi fa yette jox ñu dëgmal ilalah jëm ci yàlla
ca dawa yëpp te xiloo ili ñu toroxlu ci moom an yu ayidahum pour mu dooleel leen bi nasari ci ndimbalam wa yu'inahum mu dimbale leen ala ittibaai diinihi alqawim ñu topp diine bu jubbi wa fi zalika ak li nekk ci aji màkk min taqwiyati rabitati dëgëral relation wa ittihaadil xuloobi ak bennoo xol yi maa fiihi lil muslimina loo xam ni nekk na ci alfaidatu njëriñ al usma bu màgg ci dajaloo gi julli di dajaloo ci benn place dajaloo màkk dajaloo arafa dajaloo minan ñu miinante xamante kenn ku ne rafet njort ci sa morom ñu bëggante nee na loolu kon man aj boobu nekk na lu am solo moo tax yàlla fartaal ko ci jullit yi moom aji màkk ci atu juróomeel bi ci la ko farataal wassalaamu aleykum wa rahmatullah